الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor muy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne xayrul umuuri xawaatimaha mbir yëpp li ci gën mooy feema bi finir bi léegi wala ni dana tabax bâtiment ñu ne bâtiment bi de baax na waaye finir bi baaxut moo tax xitaamu misk yàlla nee na ku yàlla may mujj gu rafet may na la lépp ndax nit ki mën ngaa def lu baax ba ci feema bi nga yàq ko moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag gannaaw mooy suñ professeur moo ñuy jàngal moo jàngale ne xayrul umuuri xawaatimaha mbir yëpp daal feema bee gën kon nag weeru mag weeru barke weeru alquran ñu ngi koy waaj a tëj waaye ci tëj bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu séntu leen ci bés boo xam ne xayrun min alfi shahri moo gën junne weer ci lañ nekk nii ñu am ci mbégte mu mag mu jógee ci suñ dëkkandoor kenn ci koo xam ne sénégalais la boo xam ne dëggal na boppam muy suñ jigéen di président association Xaadimu Rasul soxna Adja Mati Guèye Lo indi teraanga yi nga xam ne moom la indi tey ci jumaa ji mu ne nañ ko jox jaamu yàlla yi ndax li yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa nee na moom nangu na ko waaye mi ngi koy def nañ dimbalante ci lu baax nañ dimbalante ci lu baax def na ko ngir topp ndigalal yàlla def na ko ngir liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye tamit def na ko ngir roy sëriñam Cheikh Saliou ndax nit ku nekk sa sëriñ rek ngay roy boo demee Xalqom gis daara ji gis ndimbali gis nangam gis sëñ Saliou fi mu yegg ci dimension am kon taalibeem bu defee lii kooku wax dëgg yàlla teg na tànkam fi sëriñam tegoon tànkam taalibe Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne moo wax ne moom nee na moom mooy xaadimu may bëkk néegi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon kooku mi ngi roy sëriñam te sëriñam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ne lu mu ñu wax nañ ko def lu mu ñu tere nañ ko bàyyi ndax yàlla moo ne wa maa ataakum rasul fa xuzu wa maa nahaakum anhu fantahu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nañu xayrukum li ahli te fi ne nii ñooñ moom boo ko déggee Sénégal say ñooñ la ki gën ci yéen mooy ki gën ci dëkk bi rek Yonent bee ko wax de ki gën ci yéen mooy ki gën ci réew mi rek ki gën ci yéen mooy ki gën ci quartier bi du sama wax Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu bégal ne képp koo xam ne def nga lu baax yàlla dana la defal lu baax man amila saalihan fa li nafsihi kon nag loolu rek lañ koy wax man amila saalihan fa li nafsihi alquran bu wér la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fettali ko sëñ Fallou dañ koo laaj man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha mu ne man amila saalihan kat ku tibb aw tibb fa alayha ci gémmiñam rek lay dem wa man asaa fa alayha ñu moo leen mu ne ku dog aw yab ci sa kawam rek lay dam kon nag soxna si ne ko leer ne lii mu def ci tibbam rek ci gémmiñam rek lay def dafa am ni ku baax koo xam ne dafa ñëw jógee dëkkam xiif lool benn sëriñ dalal ko mu lekk ba suur mu ganale ko ñetti fan mu yëkkati xaalis jox ko ñu ne ko sëñ bi nee na nga dem mu ne déet des na mu ne sëñ bi dama remercier bëkk néeg bi ne ko yow da ngaa dof yow nga ñëw ànd xiif sëñ bi jox la nga lekk jox la nga naan jox la yére sol jël an sana bas jox la sëñ bi dina gërëm mu ne ko déet laaj ma fu ma ko teg mu ne ko foo ko teg mu ne ko damaa xam ne bi may ñëw fii ni ma sonnee pauvreté gi ma indaale li ma defal nii yëpp bu ko yàlla fayee tamat maa tax ma am tuyaaba ko kenn xamul ni mu toll kon nag na ma sant kon nag soxna si loolu rek lañ koy wax di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci barke alquraan karim mu yàggu koo def bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi suñ papa ñëwee Sidna Omar Senaba Lo ñoom ñaar sax ñoo bokk sant ndax ñoom seen loo dafay dellu ci alquran mooy loox moo tax nit yi alquran lañ mooy suñ papa mooy président Matlabul Fawzeyni ci Touba man damay wax na ñun toujours yàlla daf ñuy may tawfiq lépp luñ nekk rek danañ gis ay mandarga yu tegtale ne maa ngi ànd ak yéen ci la ñëw ma wax ko jëf ji ndax jumaa ji jumaa am la bi ñu koy fondement moo ne ma bu yàlla rek taxee da nga am ndam jëmm ji moo njëkk a bind chèque jox ma ne ma defal ci jumaa ji encadré ñu ci dëgg ak islaam ak topp yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jaamu yàlla loolu moo fi ne te wax dëgg yàlla ànd gi ñu ànd ak moom rëcc wuñ ko bi mu ñëwee ci laa ko seedal teraanga ji wax dëgg yàlla moom it soxna Mati xaritam la
mu ñëw fekkee si ko ñu jox suñ papa gannaaw boo kiyee mu barkeelu ñaanal ñu ndax fii moom lu fi waaye indi rek ci jaamu yàlla yi lay demat ba weeru koor yi commencé ba léegi 200 personnes dañu degee fii ci bunt bi ku ñëw Abdoulaye mii moo teewee affaire bi moo amee protocole bi nit ñi di doog di lekk xamoon nañu lii dana ñëw yàlla moom mooy orienté yàlla mooy orienté li jot a ñëw bu génnee leneen ñëw boo téyee nag leneen du ñëw man xamoon naa ne lii dana ñëw te bu ñëwee tim dem ba léegi moom seede na nit ñaa ngi ñëw di jël xaaruma sax ngeen ñëw di dem ba léegi nit ñaa ngi ñëw di moom xam na ci dara ku ñëw fekkee rek mën la bismillah lu baax la lu baax moo ko tax a jóg na dem ci ñu jaamu yàlla yi kon nag yàlla na ko yàlla nangu ci barke alquran kon ñu jox la nga barkeelu ci ñu jox suñu papa si na Omar Sanaba Lo ndax moom it responsable la bu mag la ci jumaa ji waaye responsable bu mag la ci réew mi kuñ xam ci réew mi la bu jàngee xasida wala mu jàng alquran da ngay yaakaar ne du intellectuel fekk français bi la gën a man ba pare ànd ak yar ak timit xam na naka lay dundee ak doomu aadama yi bëgg diine jumaa ji du fi jóg yar njabootam tàggal leen ci yoonu islaam ba pare tay waxam bëriwut kon ñi ngi ñaan yàlla yàggal ko suñ kalam yàlla dëgëral ay cëram lépp lu mu bëgg ci njabootam yàlla na yàlla defal ko ci barke alquran karim seen yàgg fi suñu sag la wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi kon ñu jox la nga sànni ay kàddu su ko defee ñu jox ko mu soog di tëj incha allah. waaw da koy ci digal rek laa tafxalu say an bi xëyri isni fal isni sarun fi xabol sa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk yi fi teew di leen siyaar leen jox seen wàccuwaay di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol imaam mu joxal na ko njaboot gi di ko jox wàccuwaayam te di ko sàmm bu ñaan yàlla sunu borom sàmm ko bu baax ak sëriñ bii loo ñu fi tudd ak ñi nga xamante ne tudd ñu leen ñëpp xam naa ginnaaw danga ñu koo jox ngir ndigal xam naa loolu moo tax mënuñu laaj kii waaye daal doy na waar li Sëriñ Tuubaa di wax fa inna ijlaalil xaalimi min ijlaalillahi taala waxte xasida gu ñuy wax Nahjul Xadaa yi boo dee dafay jàngale naka la ñuy defaree doomu aadama nan la war a mel boo demee ci téere ba Nahju du la jàngal ay nit ñuy jullee ay nit ñuy nang yu loolu yeneen téere la ko bind waaye bii defarug nit ba mu defaru ba mën a defaree moom la mu ne ku màggal boroom xam-xam sunu boroom nga màggal kon ñu ngi lay ñu ngi sukkandiku ci waxi sëriñ bi te di ca barkeelu di la jox wàccuwaay booba soxna si moo ñu fi yebal te tase nañ këram sunu borom sàmm la baax a baax waaye wolof njaay day faral di léeb na li mu saf lu ne ki ko macc moo ko xam wax nga ko ci sa biiri wax bu fekkente sunu borom daf laa wërsëgal nga am wërsëg waaye nanguwoo ko joxe sunu borom bu la joxee bu yàggee da koy téye waaye bu la dee jox ngay joxe rek moom tabaarikàlla liñ ci mën a léeb bari na masalu lasina yunfiquuna amwaaluhum fi sabilillahi kamasali habbatin anbata sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa loolu ci gën a am solo wallahu waasi'un aliim sunu borom day multiplier xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan promotion am na nangam waaye promotion sunu borom rek a ko man ndax mooy aji xam ndax moom amul lu muy wut ci bénéfice lu muy gagné ak lu muy perte beneen bi ci des nit koo xamante dafa jël alalam joxe ko te yàlla tax dafa mat di siiwal ndax nit a nga ca wet ga am lu ne toll mbaalu ko ëpp waaye amul xolub joxe ba wa ilaa amul xel ma wa ilaa mënu ko wala maanaam nit ku yàlla baaxee rek mooy dogal mu am wërsëg mu jël wërsëgu gu def ci jaam yàlla yi. xoolal ma démb ne ma bëgguma benn personne yëpp. dama ko wax de ñaan imaam bu leen ko télévisé. bu leen ko yëgal kenn. waaye si waaye nag lii dafa nekk loo xam ne. islam moo ñu ko digal. parce que dafa am koo xam ne nii. islam moo ne buñ ne bu saraxam. mooy koo xam ne dañuy roy ci moom. ndax fan si yee tax ak taalibe mooy li nga wax ni moom lay dëggal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne xam ne ci ak njëlbeenam metti woon na néewoon na doole. waaye ginnaaw bi daanaka te ji laa mujj di ko nettali yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajiitumu rasuula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatin daanaka fi mu toll joxe maanaam di nuyu ab sëriñ
di ko joxe foofu la tàmbalee ndax boobu daanaka la mu doon am ak néew nit ñi dañ doon ñëw di ko bokk ak moom mu jigi suñu borom wàcce aaya bi ñu ne képp koo xamante ne yaa ngi nuyeetu yonent bi loo am doonte fukki dërëm la doonte téeméer la su ko defee nga jox kooko loola ca la sa yonent bi doon yokkee dépasse ba nit ñi ñëw di ca mën di barkeeru Ousmane suñu borom wërsëgaloon na waaye gis nga ko daana fi ne léeg-léeg bu yonent bi jullee ba noppi mu am lu mu koy jox te la mu ko doon jox yonent bi xam na ni yonent bi ci jaamu yàlla yi rek la ko doon def moo tax muy jaar ci suuf léeg-léeg di kii waaye yonent bi am na benn yoon ba mu aaloo ba aalu dafa taxaw wax ne mboolem lu ngeen fi gis ak jàkka ji ak nangam fu mu egg jàmbaar ji la am déet waaw kon moo tax léeg-léeg du mën a ñàkk beneen bi des mooy képp koo xamante ne yaa ngi def lu baax te yàlla tax te dafa am solo wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu def lu baax ku ne ba nga xamante ne maanaam ma ngi koy suñu borom gis na ko xam na ko te nangam yal na yàlla defal leen jàmm te defal na ko auzu billaahi min seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi sallama tasliman man de wax dëgg yàlla dama bett lool ndax damay jëkk wax daal gannaaw ba ma siyaare ñëpp nuyu ñëpp damay wax alhamdulilahi rabbil alamin la tax may wax alhamdulilahi rabbil alamin mooy dama jort ni fii jataay bii nu toog nii du jataayu ñaan waaye jataayu nangu ñaan gu ñu nangu la jataay bi tey bii nu toog nii dama jort ni jataayu ñaan gu ñu nangu la ndax lu tax ay tegtal yi mooy xam nga ni fan yi ngay gis yépp ci koor gi gisu leen ma ngir ma leeraloon ni leen ni kër ga man rek maa fa des ci ñu ko mën a jiite tout tànk ak jigéen ñi ba ma wax ko imaam ne ko loolu tax gisu leen ma tey ci waxtu tisbaar bi sun borom dogal waa kër ga yëpp génn ngir dugg ci seen mbiri marché yeeg yu kenn xamul kenn nekku fa ma daw dikku fekke lii moo tax ma jàpp ni rafet njort ni ñëw nu nekku nu nuy ñaan ñii waaye lii nu fekk nii ak ñaan gu nangu la soxna si lim fi indi nii lu ñu nangu la ba noppi loolu laa ragal ku fi toog ku nekk itam mën naa rafetlu ni lu mu fi ñaan suñu borom dana ko nangul insha allah waaye barab bi itam rafet nañ njort ni li ku fi indi tax na ku fi ñëw te indi fi su lu sell boo fi ñaan suñu borom dana la ko may loolu itam nu rafet ci njort lool ngir jëmm ji li ko fi indi ak fi mu ko jaarale ba agsi fi ba tax na dañuy sant rek la ñuy def képp ku fi ñëw daal suñ borom mi ngi ñaan yàlla mu defal la sahaadatu daarayni mu defal la nuuru daarayni mu dajale rahmaani ak rahiim ci yàlla na ko suñ borom defal soxna si itam ki mu aju ci moom muy wasilaam muy seen Saaliw Mbàkke ku nekk nangul na ko ni ku yàlla gërëm la mu wane ko ci saayir wane ko ci baatin kon bu jógee tegu ci dàllam di jo dox tey ku nekk mën na am yaakaar ñu ngi koy ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén su may jeexale nag mooy lii sëñ bi wax léegi ci siiwal gi moom man dama cee ànd bu ma sañoon sax ñuy gën di siiwal ñiy def lu baax ci réew ndax lu tax mu muure ko ñay def safaan ba ndax lu baax di muur la safaan ba dana tax malaayika yërmande yi di gis lu ëpp ci li baax li muy muur nag caf safaan ba moo tax man bokk naa man ci ñi gëm ni képp ku def lu baax rek lu mu tuuti bu luñ ko gën a mën a siiwal rek moo gën ngir mu muur mu mëdd safaan ba loolu man foofu sama analyse man foofu la dem
yàlla nu yàlla dimbali ndax li ci am solo mooy comme yow li ngay def ngistal newu ci rek na siiw ndax mu mëdd bagage yàlla nu yàlla may topp ñu ngi leen di gërëm bu baax imaam di leen ñaanal yàlla bu baax li ngeen ñu ñaanal rek ñaanal leen lu ko ëpp waaye ku fi teew itam baye boo mu fas li mu bëgg te xam ni barabu ñaan la sunu doom yàlla na ko may ci waxtu wi ak bés bi ak jamono yi ñu toll jërëjëf. الكون وزمن بإسلامي وإيماني